waaw mais borom glace bi. léegi ñaara ma naan léegi sama xarit jox nañ ko pour 2024 2029 na jox doomu daara mu yore. mais ci loolu mais ñu lay jaar baax dara la jàmm ñu lay jaar baax dara la jàmm. alhamdulilah nitu jàmm nga quoi yow moom maa ngi koy wax démb rek ma ne ko yow moom macha allah quoi. jërëjëf waay dafa nga saa du ñu ay xeer rek mais ku la déglu di nga xam ne nitu jàmm nga quoi. yow ay kama nga gis. xam nga ci laa bokk. xam nga projet bi tax ma dugg kaso yow. non dëgg loolu am na loolu am na njëlbeen waaw. maa ngi dem ba Cheikh bi génn parce que man xam nga man xam nga boo bëgg ci cadre parti bi. cadre parti ma bokk rek moo bokk bi. parce que loo. waaw mais man bi ñuy xeex Ousmane Sonko en 2019. ñu di mu dugal kaso 2022. ndeysaan boobu fan ngeen nekkoon ñu ngi man nga sama bu ma fekk Japon ñu ngi rey suñu bopp ci mbedd bi. mais man di jël suñu alal aussi di dugal. mais bu ñu tëj kaso fa ngeen nekk. ñëpp fi ñëpp a doon liggéey. waaw xam naa loolu. xam nga mais dañ ne. xam nga benn secret. boobu moom maa koy wax tey. waaw. man maa ko woowal sama bopp jot ko téléphone. boobu mi ngi bitim Istanbul. ah ma ne ko Cheikh foo nekk dëkk baa ngi yëngu. ñu ngi nii jàpp Ousmane yii yëpp a ngi xew yow kenn déggu la mu ne ma Ousmane maa ngi ci avion di ñëw. mu ne dama bëggul prononcé gum dara ko wax. lii de man moom seede. ma wàcc avion bi. seede dem si Ousmane Sonko. seede génn def déclaration porte combat bi. bi ma porté combat bi Macky Sall yónni Abdoulaye Mbaye Péex. fekk ma si kër góor gi. mu ne ko neel Cheikh Abdou Bara Dolly bu mu nekk nagu saraxu Ousmane Sonko. xam ngeen lan mooy nagu sarax. nagu sarax mooy lan. mooy bañ a ñëw jot si diw. sàkkal fii diw ba pare. Macky Sall. Macky Sall moo wax loolu. man ma nga ne yaa ngi Macky Sall rek nga yàq. bu mu nekk nagu saraxu Ousmane Sonko. Macky Sall la saraxe yow. déedéet maam xam nga nit ki bu la bëggee jàpp dafa am lu mu lay proposé. dëgg la mooy maanaam na bàyyi Ousmane Sonko. moom rek. bu la mais Macky Sall moo ma jàpp wala jàpp mu. moo la jàpp. voilà parce que mais gis nga génn. waaw donc yàlla moo xam. voilà léegi nag loolu bu ko waxee. ma ne ko nee ko bu ma dee bu dee yàlla na taw ay xel. ma ne ko Ousmane Sonko sus ko bu ba kanam may dee. mais léegi lu tax bu boobu nga bàyyi ko. bàyyiwuma boobu xam nga lan moo am. mooy Amadou Ba. yow xam nga man xam naa Amadou Ba dafa maa ñëw nax ma ci bëgg gu mu bëgg Ousmane Sonko mu ne bu ma gañee réew mi dinaa génn Ousmane Sonko dinaa defar Touba. ma toog maanaam juróomi fan gisuma kenn juróomi fan des si campagne bi ma ànd ak moom ngir bëgg mu génn Ousmane Sonko ak moom mu defar Touba bi mu jeexee jeex na maa ngi Ousmane Sonko. léegi nag parce que fi nga léegi. léegi non man foo bokk léegi. man damaa yor sama parti bopp nekkal fi askan wi. waaye juróomi at yii. Ousmane Sonko laay jàppale. ci réew mi loolu rek ndax léegi ñaar xam nga ñaar maanaam. mooy nit ñi dañoo bëgg mu leer ñëpp fi la lépp fi lay leer. waaw. élection législative yi passé. damaa déposé sama seko 15 millions hors banque. war a demal sama bopp élection bu ma demoon dinaa nekk député. Amadou Ba ñëw sama kër mënuma retirer sa caution bi. Amadou Ba naxaat na. damaa wor. damaa wor. damaa wor. daa ñëw ni ma retirer sa caution. ca président mu naxaat la bi. dañu ma retirer sa caution 15 millions bii. nga ñëw ma def la 3e position nga nekk député. waaw. ma retiré sama caution 15 millions yëkkati 5 millions jox ko. jël 3 millions jox waa Touba. mu yóbbu ma 9e position. kon man wàccu naa moom moo woo ci man. mais yow doo xam léegi nag yow bu la yóbbu 9e position yëg nga ko. yóbbu ma ko damaa war man 3 la ma waxoon. dëgg la. yow bi mbir yi génnee nga soog a xam ne doo 3. Karim bu mbir mi génne daal di waxoon ma 3 te Ousmane Sonko nee na wax lu day war. waaw ma dara mais yàlla dogal na la. waaw léegi jëlaatal laay bi. nga jàpp ci projet parce que yow. non man ci laa bokk projet bi laa bokk. bàyyi nañ jàpp si projet bi yéen bu ma jàpp parce que gisuma leen. Ousmane Sonko laay jàpp sama xarit la. waaw sama xarit la. man ak yow man ak Ousmane kam moo njëkk a non man ak Ousmane Sonko. non ma gën a mais yow la def kon jeex na. day baax nga sànni ci xeer yi. maa njëkk na ci xaritam man ak Ousmane Sonko. moom mi bi ñu déposé plainte contre Aliou Sall. waaw boobu mi ngi taw de. yàgg na ak Yacine Fall mi tey. waaw.
ñoo àndoon de. ñoo àndoon de. ah kon Yacine Fall war naa rawal kóolóore rek. mais Yacine Fall. waaw kii ñëpp war a. Ousmane mii Ousmane mii Ousmane li mu nekk ci xeex bi. kii ñëpp war a. Ousmane li mu nekk ci xeex bi. non xam naa. donc Ousmane gars yi mën ñu ko fay. yàlla diaspora bi. Ousmane Sonko lépp lu man pour diaspora bi war na ko def. Inch'Allah. benn bu njëkk bi seen problème passeport yi war nañu ko régler. ñaareel bi oto yi nga xamante ni dañooy limité as bi wala yokk as bi ni ñu yóbbu oto yi. ñeenteel mu fexe am banque de diaspora. ñeenteel mu jàppale association yi pour dimbale leen ngir ñuy dimbale Sénégal. mais yow projet bi ngay réglé Cheikh bi bàyyi li ngay def. on a tout ça. indi Mollah na bàyyi maanaam Mollah sama xarit la. Constance lay def Constance. waaw Mollah Constance lay def. man koy ñaan non mais Constance rek parce que loolu ñu kaase jëm kaase ba rek bu naanee ataaya ba boppam bi tàng rek mu ñëw dóor ñu ay bopp nga naan constant. waaye na jàppale booy yi. Mollah na jàppale booy yi parce que projet bi moom. constant daal boo ko bëggee dégg. sama rakk ji la ak magam ji. ñun mosuloo sànni. waaw mais ñun fu ñu teg suñu tànk. ah yaa ngi sànni de. li ñu wooyee sànni xeer. wax dëgg du sànni xeer. ko yoon wi di fii jaaral wax dëgg nit. dëgg la sa xarit soo ko bëggee. da nga koy wax non mais wax dëgg la rek wax dëgg. bu ñu fexe woon tey de. ñun bu ñu fexe woon tey ba mais ñi ñëpp si penc bi mais penc moo tax ñu faru ñëw. te dootuñu waxati. voilà ñu bàyyi loolu dara newu si. mais nit ñi dañuy xeex. ndax man bi may ñëw ci xeex bi dama jox sénégalais yi sama kàddu. vraiment merci beaucoup. ne wóolu leen ñu te dénk leen bu ñu jàngee dinañ leen wax ñu jubal. mais loolu mooy dëgg sax. loolu la ñu bu fekkee maanaam. mais du ma leen bàyyi naan waaw bàyyi naa ñii tey ñële laay àndal suba ñoom laay àndal ba léegi ñoo ma àndaloon ñëpp laa nekk. non xam nga. waaye bu ñu jàngee ñu ne leen tegaat leen. mais attention mon patron. waaw yow Moussa. Moussa Bala fa waaw. Moussa Bala fa ñun bi ñuy xeexal Ousmane Sonko. à la dernière minute bi ma mujj dégg moom mi ngi Canada de. waaw du ma nangu rek. non deful dara. du ma nangu rek. baa mu set jëlal loolu aussi gisuma Balla Fofana de. jëlal loolu ma loolu dagg naa ko xam nga xeex yi dafa wuute. bu jantalu xeex bi daal bu dul kii du man déggoo kenn.